Assalamu alaikum, ñi ñuy suivre à travers ci réseau yépp sen xarit Pape Doudou vice président ANCPS tay nak ANCPS dafa am lu ko nakari muy blogueur bobu insulteur de la république muy Kalifone def jëf ju ñaaw tontu wuñ ko nak ci ay saga dedet dañ koy tontu intellectuellement ndax ñun lepp lu ñuy def ci suñu liggéey ci lañ lay tonto demb dañu dafa saga ben cameraman ben journaliste traité ko du n'importe quoi bañu jappanté APR mu génn def live am saga bour news né ko do journaliste génné wo ci école yi da nga yaw sa téléphone di live saga képp kuy technicien di journaliste malay wax Kalifone waxo deug vidéo yi ñu doon duma ba rawalé la vidéo yaangi ni l'insulteur du maki corisé à la permanence de la paire wa mimi touré nek fofu yeb olé nga gennal né permanence ba tay mimi touré def na discours savouré na nous sen victoire dédé ñew na titré nan l'insulteur de maké ngén xol fi est-ce que image dina len won fuñ ma mbégé wala fuñ ma doré image ya nek ni gis ngén ba légui bour news ci souf la nek de filmer ci souf xol len gis ngén xol len li da la bour news woné gis ngén ba légui bour news woné wul fuñu mbéjé Kalifone wala fuñu doré Kalifone gis ngén ci la ñeu ubbi buntu bi duggu naan mu ngi né tok gis ngén ci lañ ko bamaxé ci biti xol len est ce que fi bour news won na len fuñu mbéjé Kalifone wala fuñu maté Kalifone wala fuñu gadjé Kalifone wonu len ko dé né len wa bour news né nga Kalifone dañ ko door permanence où sont les images té ya nga yoron téléphone bi bour news lutax téléphone bi sëgg ci suuf parce que ni lañuy def ay doul kat lañu ay fan kat lañu ay manipulateur lañu bour news bu gissone ku tok ci kaw Kalifone door ko filmé nako gis nek amna ku pogné Kalifone door ko ba xoti yérem bour news bu gissone ku mbéj Kalifone filmé nako won na len né mbéj nañu Kalifone mais xol len ko ci souf rek lay fot xol len mo wax tay dé parce que gis na fi ay ciow rek famone ho gis ngén gis ngeen ni ngeen ko sétané ñun ñëpp sétané no nañ ko ñun nak dañuy fayu té duñu nekk fi di saga ñun dépassé nañ fu ñuy saga nit amana sax mënon nañ la baña tont waye dafa tollu ci réew mi fu ñu wara defanté ak yaw principalement yaw pour nga nekk nit ñu lay xamal né ANCPS Association Nationale des Caméramans Professionnels ñu ngi taxaw tém jappal ne sa lay fo dem yaangi ñu fay fekk té dootuñ la may dara fu coup dañ lay fay koku na leer ñun duñu politiciens yi ngay xuppu ak saga ñun dañuy ñëw di def suñu liggéey journaliste wal fajiri bi kérok ni nga def inciter ba ay partisans di leen agresser dootuñ ko nangu na ñëk tay na muju tay té ñu ngay xaar say excuse publique ndax duñ la bayyi de man nga saga ku nek ba mu dess journaliste ba mu dess cadreur doto ko defati wesso lolou ñu ngi interpeller kep ku nga xamantene politicien nga ci rew mi may nuyu njitu rew mi di nuyu kilifa diine yi kilifa are yi di nuyu kep ku nga xamantene yaangi ñuy bayyi xel li nak daf ñu nakari motax ñu def vidéo def suñu communiquer